Gabon. Il faut signer action. Cheikh wa cheikh inna lahu sha'nan yafutu wara idrakum mitmari fakhub ka khaybatihi wa ubka ubati amna la ko wax yow mi dandale seigne bi ak sa ken na la xassay dem ci geej gi ñibi ci wat dox nim don doxé du sox kalam du tass du bayilam don wote khawariqu yakfika min haruju ala khayr halin ba'da ma rakiba al bahra neena guddigi ma jikke fanan gabon wit na fa ba melni new bo tabal ci bamel ay bokkom ñibi gisuma fa ko xam yalla gisuma ko koy wut wati ko ci yalla bu lendem ay godde ko yu wala fa nek nek ment yoy bu la matte da ngay nelaw do yew gisul kum yoni bami tel via khayra dayfin kor fek ko fa mu xol sen tu wer bi gis ko sun borom nako weru feñ mu ne o ma dogo ma xed mu ne ko ma yulqaha ila alladhina sabaru ma yulqaha ila suhasin nasi lo jayante lon ku munta mundi ci jot xobi garab yoy la jege setal gu ci lewet dagal yetti xob suju su jël ndox mi ngay mu ci yabbi garam bay gi mom lay wora teewul muy wo wer bi diko tatagal ya khayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bil adad wore ba ngor mu dag yetti xop suju su jël yabbi bu xede def non kor gako fa fek sen saatu la yor mo dem jaayal ko bopam mom serigne bi wuti ko xal ku petti ko di ci dog yenen xor kor ga ben ñembi la diko ngare korite ga da taxaw ñew ci boulevard bu yatt di xaar pour bëgg julli gi dundal suna kenn du ñew ay jégué mar diko wër xalé yu jigen bu kabaré ñuy rétan bu jangal alcorane ñuy rétan bam noppé mu ne yalla worna ni mako digalé julé ni mako digalé aw mu murum koor aw mako mako jox khasidu gutu du khad afla man tazakka la def murum koor gungé wéru ci yassal bushurati bil ayati wa suwari fofé ca gabon digënté liberville ak mayon ba ak lembarna.